tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib julit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. julli mënuma ko dama koy ñëmatu bañ a def waaye mënuma ko non mënuma ko jënd ba wax dëgg yàlla mënumaa julli mënumaa jàpp. loolu lu ñu ciy déggee mooy lañ déggee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ fab boole ko ci seeni bagage seeni waajtaay fu ñu jëm yóbbaale ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi bëgg a bàyyi ko yaari kàddu yi la doon wax ak a waxaat ba ni mujj a waxe ne cel bàyyi leen xel julli bàyyi leen xel julli fonk leen julli jàpp leen ci julli la ko tollanti mooy képp ku nekk seen kilifteef bu leen ko yebal naa ko demal defi nangam waaye jiitul ne ay ci lañ nga defi nangam ngeen topp sama am noonu la ñuy yanoo ab yan kii ñu siqal yan bi noonu lay toppee ci ki yanu ci yan bi ba su bëggee dang daay mu téele ko yan ba kon boobu bokk yi lenn ci yan yu diis yu jullit yëpp yanu boole ko ak lañ yan seen bopp lañ yan seen bopp nag saa su leen neexee mën nañ ko bàyyi waaye leen yàlla yan bañ nangu ko rik dañ ci def li sëñ bi wax bu mu laal suuf mukk donte lii ngeen suñ bopp dañuy dem a dem ba yàgg ñu naagu ci ne lu baax luñ bëggoon am nañ ko ba tàmbalee songu ponk yu mag yi bokk yi ponk lislaam yu mag yi nag kaf wuta dox jëm ca ndax lu way wax jëm ca lu dul nañ ko fonk ay kaf dong lañ koy tudde kon yan baa ngu noonu tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib julit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko